bismillahirrahmanirrahim auzu billahi mina sheytaani rajim maa ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañi mami di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waa tey nag ñu fas yéene ñëwaat ak yéen seen sunu cu waaw cu ndawal yàpp xar cu ndawal yàpp xar ak sunuy légume waaw mu ngi noonu cu bu xonq bu am légume ñu ngi ñëw yéen léegi nag raxas naa sama cin ba mu set waaw daa teg sama diwlin waaw daa di fas yéene rusi sama ndawal bismillahi rahmaani rahim man bëgguma ndawal dagg sama soble ak sama poivron ak sama laaj daal ci sànni cer ma daal def sama tomate waaw léegi nag suñu ndawal kii nga dama ci sànni sama soble daggitu soble ak benn doomu laaj ak kaani salade bu jaune bi ak xaaju doomu kaani bu sew moom laay fas yéene def sama rëcc daal di ko fii def sama ñaari kuddu tomate comme que fii tomate bi day xonk ñaari kuddu rek laa ci def nii noonu yëngal naa yëpp def naa ko ci lépp ci biir léegi damay xaar ay 5 à 7 minutes rek ma ñëw xool bu nekkee doori na ko ni ma ko bëggee ma daal di ñu nekkee fer na ko ni ma ko bëggee waaw mu ngi noonu suñu tomate ngi noonu fer na léegi nag damay fas yéene ñu waaw bu leen fàtte def naa ci xorom tamit dégg ngeen moom xorom ci laay jiital yépp waaw ñu noonu ñu naa damay ñu yoo xam ne dina mën a ñawal sama ndawal ak samay légumes dama ci dolli tuuti rek parce que ndaw dafa gaaw a ñor moo tax waaw ñu ci dolli lu yem rek noonu loo xam ne day nawal sama légume ak sama ndawal lépp ànd doon benn jaajëf ak waa waañu ma waaw mu ngi noonu gis ngeen suñu yàpp presque bàyyi naa ko wax ay 15 à 20 minutes yooyu mu ngi noonu léegi xam naa ne presque li des pour mu ñor bëriwul léegi damay ko seen digal samay légume incha allah sama su pomee ngi noonu ñaam bi ngeen baal ma nag kii bi la coolool bi la sama carotte daa def sama ñaari xobu laurier di jël sama batañse daa def nag sama nokkos mu ànd ak moom nokkos bi am na soble am na poivron vert am na bu jaune bi am na kaani bu xeeñ bi saf kaani bi am na laaj am na tuuti poobar am na nokkos bi saf sàpp daal mu ngi noonu waaw lépp luy dem ci nokkos ci rek mu ngi ci biir mu ngi nii léegi nag fas yéene cee def sama tamaate doom tuuti rek lu yem waaw daa def nag sama épice sama paprika mu ci def paprika tuuti sama épice soble ci pola verde bi tuuti rek comme que dëbb ma ko daa ci def sama épice persil prezzemolo mooy coriandre bi ñu noonu boo yem rek laa ci def parce que nokkos bi sax na sàpp am na kii bu vert yu bari sama nokkos sama épice saf-safal ñu noonu à base de laurier ak soble ak carotte moo nekk nii waaw bu saf-saf bu neex am guub mu ngi noonu léegi ma fas yéene yëngal yépp moo ànd ak ndawal bi ak légumes yi lépp ñor lépp ànd cu lañ wax nag cu day saf-saf macha allah man moom ci samay plat préféré la bokk samay plat préféré ci la bokk mu ngi noonu waaw ba si kanam tuuti ma daal di ñëw nag diigal sama patate ak sama pomme de terre parce que moom boo ko teelee def tey teel a tas di leen wax tamit bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ak waa waañu ma bi ñu ngi leen di jaajëfal saa su ne
ok ak waañ na ñu ngi noonu léegi na dañuy daal di ñëw tëmbal suñu pataas rek suñu pombiteer presque egsi nañ ci phase finale bi ñëw ci suñu kaani daal di bàyyi mu daal di ñor nag li des bëreetu fii ak 20 minutes à 30 minutes ñu ñëw nag xool na suñu pataas ñor na parce que li si des du bëri yomb naa ñoral incha allah ñu daal di ñëw xool nu mu toogee daal def suñu soble mu ngoog mu ngoog suñu tur yàpp lañu wax de bu ànd ak soble ak léegi waaw noonu yàpp dara incha allah ñu ñëw yàqal leen nag seen tur yàpp waaw seen añu samedi la daal mu noonu waaw mu ngi noonu seen tur yi noonu ak waa waañu mami macha allah lépp ñor na ñu noonu suñu soble ñor na suñu ndawal ñor na suñu légume ñor na li dama ci relever sama tuuti vinaigre rek mu ngi noonu tuuti rek mu ngi noonu waaw tuuti rek ñëw léegi nag daal di yàqal seen cuur samedi macha allah añ bu neex bu gaaw bu saf bu neex sax ngoog ak waa waañu man bu leen fàtte di aimer nag di abonné di partager suñu vidéo ak waa waañu man ñu ñëw leen yàqal leen seen cuur incha allah rek waa ak waañu mami yéen a ngi noonu macha allah seen cuur ndawal pare na mu ngi noonu waaw wow commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim àggal ci alhamdulillahi rabbil alamin liñ ci soxla woon yépp nag mu jox ñu ko ñu ngi noonu suñu soxla macha allah ñor na suñu légume ñor na suñu ndawal ñor na da ngeen jaar fi ma jaaroon rek ak waa waañ mami di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ak waa waañ mami ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp nag di leen ko yàkkal yéen ñëpp ne wax ñoo leen ñu añ yéen ñëpp maa ngi leen ko yàkkal sama internet yëpp fàttewuma kenn jërë ngeen jëf